dal leen ak jàmm ñu xëy tàqat ñi yéeni kaay xëyandoo tàmbale ko Vox Populi mi dikkaat ci drame bi nga xamante ni moo am ca commission chargée des recrutements de la main d'œuvre locale naka non qualifié ñaari doomi aadama ñoo xam ñàkk nañ seen bakkan fukki doomi aadama am ci ay gaañu-gaañu métti ci violence yi nga xamante ni moo amoon foofu ca Kosanto foofu ca Kédougou yéeni kaay bi nag mu ngi jéem a tàqat ñi li waral loolee nag arrêté préfectoral bokk na ci ne nag daanaka moo yokk ci xar mi xaraw abrogé par les manifestations mortelles yéeni kaay bi ne ab CRD nag daanu ko amal tey ji foofee ca gouvernance bu Kédougou askan wi nag nee nañu ñoo ngay accusé préfet bu Saraya nga xamante ni daanaka dafay bafoué maanaam salfaañe ak yeleefu askan wi nga xamante ni ñoo dekk foofu ci kaw rek ñi impacté wu ci exploitation minière maanaam minière boobee nag amuñ ci benn gis-gis amuñ ci dara loo xamante ni si fintoon yi teg nañ ko si bët loolu lañ doon sàkku waaye nag gaaya faat nañ leen yéeni kaa bi ne monté nag Birahim Seck bu Forum Civil artu woon na kilifa yi ngir ñu jël seen matuwaay waaye nag gis nga ko béy wéy na mbuus libération nee na yéeni kaay ne ne Kosanto violente manifestation ñoo am foofee arrêté bu préfet bi nag daanaka moo yokk si xar mi karaw ñaari orpayo nag ñàkk nañ seenu bakkal yéeni kaay bi di nettali nee na nag ay bal lañ leen dóor bal réel nag ñu daal dee ñàkk seen bakkan kenn ki nag 58 ans la am ab jabar am juróom benn doom nag première victime Bakary Cissokho moom rakk la ci ki nga xamante ni si moo di maire bu Kosanto âgé de 27 ans marié d'un père d'un enfant seconde victime bi nag Burkinabé la foofee nag ca Ibrahima Ougadoro la tudd nag 14 blessés yoo xamante ni si jamono ji ñoo ngi ci diggante dee ak dund arrêté préfectoral bi nag daanaka moo yokk ci mbir mi karaw boo xamante ni daanaka kenn mu ne su ko wax yéene kaay bi wax ci leneen te moo di rek alerte rouge jëm nag si moins 50 ans rek ab li nga xamante ni si moo di ravage maladie non transmissible MTN ci Sénégal yéene kaay bi ne moo ngi defi jee li def bugg a def jee moo di site quotidien moo ngi koy nettalee grève 120 heures yu travail collectivité locale moom nag gox-goxaat yooyu mairie nag à l'arrêt fintoon yi nag daanaka gars yi liggéeytuñu récurrent en peine nag nee na la ñu bëgg muy fintoon yi yokk seen salaire bu baax a baax dugal leen ci fonction publique locale ndax nañuy liggéey métti na te booba ak léegi amul benn nag fula ak daye boo xamante ni si jox nañ leen ko wax ci addu politique nag jëm ci l'observateur candidat Benno Bokk Yaakaar ci atum 2024 Amadou Ba là où le bas blesse fintoon yi nag fi nga xamante ni foofu la jafe-jafe yi nekk le choix de Macky Sall et ses dégâts yi nga xamante ni moo lalu ci boobu les choix APR nag ab division malaise dans le silence nag assemblée nationale ak majorité hypothéquée boo xamante ni nemmeeku nañ ko le bloc des maires se fissure maanaam naka maire ya fintoon yi xaajaloon na ñaar naka l'observateur yéeni kaay dikkaat na ci léewnu Walfadjri dikkaat ci leneen te moo di mauvaise camaraderie à l'APR les cailloux dans le bottes de Amadou Ba fintoon yi Amadou Ba am na lu ko doy sëkk naka fintoon yi daanaka ñu bëri naka mer nañu te loolu naka moom moo ko war a lijjanti Amadou Ba mu fintoon yi naka moo ngi koy def nag ndax léegi ko yéeni kaay ne lépp li nga xamante ni moo di frustration Amadou Ba bëgg na koo fësal naka bëgg na koo ñëw ba mu ne cocc nag ngir ark Benno Bokk Yaakaar boobee doon benn say ngir dem ci élection yi nga xamante ni moom la ñu war a waajal candidat Benno Bokk Yaakaar le côté yéene kaay na un parcours sans débat nee kaay bi ne nag ëllëgu Amadou boobu daanaka dañ koo xàll bu noppi nag ay défi candidature Mountaga Sy Amadou Ba ne nag doit créer le rêve nag susciter l'espoir nag maanaam fexe rek ba dundloo gaay yaakaar su ko defee nag gaay mun a am espoir bu baax a baax 16 des 19 maires du département de Linguère ñoom nag bàyyeeku nañ coup dur nag pour Aly Ngouille Ndiaye gannaaw ba mu démissionné 16 ci ay maires yoo xamante ni war nañ ko ginnaaw loolee nag fintoon yi daanaka dina indi jafe-jafe ci ko nga xamante ni moo di Aly Ngouille Ndiaye mu bëgg rek fintoon yi doon ab candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ni ca la ñu dem gannaaw désignation candidat Benno Bokk Yaakaar le décollage de pré-campagne fintoon yi daanaka ku nekk yaa ngi bëgg a naaw ngir dagaan baasu askan wi ndax fintoon yi ngoyoo ngoy booti doomam su ko defee rek ñu mën a am lu bëri naka ci askan wi wax ci tàggat yaram ak Sénégal Algérie yéene kaa bi di Les Échos ne match boobu nag ñuy wax amical match boobee xeeñut benn yoon amical Jamel Belmadi nag la mu xamle rek moo di li ko wër te wóor Aliou Cissé bu duggee ci vestiaire yi la muy wax équipe am moo di lii revanche la pour motiver ñi nga xamante ni si moo di gone yi waaye nag Real Marcel Edouard Mendy nee na ma ko ne bien nag yéene kaa bi ne Idrissa Gana Gueye ni match bi moom lu munti xew dañ ko war a gagner ndax Algérie moom fintoon yi war nañ ko wan ne Sénégal mooy meilleure équipe naka ci Afrique ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg